Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Seydil Hadji Rawhan benn mbokk jaan màtt na ko te mbokk maa def la ko jaan màtte ndax dafa ni dama bëgg bu ñu wasifaatee ba noppi tool yaa ngi fi dëgg la ñu ngi ci nawet waaye nañu wasifa ba noppi bu ñu jullee ba noppi nañu wasifa bu nekk jóg dem ci sa liggéey mbokk mi xool ko ba yàgg ni sëriñ bi xam naa ni dafa am jot waaye ñun ñu ngi ci suñu tool waaw daal di julli rek daal di jubal ci toolam ak boppam waaye dafa dem dóor bopp ba rek kenn jaan màtt waaw daal di direeku dellu si ba ci jàkka ja da nga leen fekk ñuy wasifa mu direeku ñëw daal di koy dee te nga ma jàppale ndax dangar baa ngi yéeg kat jaanama màtt góor gi continué wasifaam rek ba yàgg mu xool baaraam bi ko jaan màtte daal di koy nu jàng Djawartoukamal ñu àgg ci juróom-ñaareelu per waa ji ci sol tagat bi waaj ba mu paree mu ni ko yii jarul di wut ay Djawartoukamal mën nañ ci wàcce dangaru jàng waaye mu ni ci kaw nga gëm ko mu ni ko nag boo xëyee suba xam naa ñun bu ñuy wasifaat yow na nga den tool mu ni ko moom kay mooy wasifaat yéen toog sax ba mun xaj soo koy dem toog kon da ngay gis ni loolu am na ci tariqa tijaniya am na ci mystique gu alquran buy dellu ci côté nourani mais am na aussi surtout ci tariqa tijani muy diggante salatul fatiha ak Djawartoukamal. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.